Papo Ngane Sosokh licence Koudal ndeysaan combat soog combat revanche ñi mu jëbëre Kaolack la woon waaw Papo Ngane moo ko daanoon mais waat nañ tey de revanche wala confirmation licence Papo Ngane aca licence Koudal Papo Ngane Sosokh arbitre sifflé na nee naa la revanche la bi ñu mujj a des sa Kaolack Papo Ngane moo daanoon mais waat nañ tey fii Sexé la aca licence bu Koudal Papo Ngane moo ñëwoon ginnaaw licence moom lañ jàkkaar loolu Mame Ndour Mbine Souga Mame Ndour Mbassis Mbine Souga aca licence Papo Ngane jël na tànk ba Papo Ngane licence Papo Ngane Sosokh daan na licence waaw Papo Ngane Sosokh daan na licence General TV